jàpp yi dafa bari du loolu nga wax waa léegi ñu nuy seetaan wax dëgg yàlla est-ce que ñun mën nañoo wax ni bi ñëwee ci nguur geeg léegi jàpp yi dafa bari par rapport ak li nga xam ne moom yow ñi ngi wax ni jàpp yi dafa bari te ñeen fi jàpp yëpp parce que bu ñu xoolee ñeen fi jàpp weesuwul ñeent juróomi nit ñoo xam ne ay arrestation politique lañ ko mën a tuddee ci ñi ko mën a tuddee may liñ bu dee arrestation politique mooy koo xam day politique ñu jàpp mais ku ci nekk li nga def dangaa def loo xam ne lu ne weng la ñu jàpp la te ñu ëpp ci ñoom bu ñu leen jàppee da leen di yóbbu flagrant délit ku ci wax nag loo xam ne dafa laaj instruction par exemple nga wax ay questions yu sensible s'il vous plaît nga wax ci ay questions yu sensible mais loolu day laaj instruction loolu moo tax ñu leen jàpp di xaar li ñu wax comme lan moo ko waral mais fekkee ne na nga def loo xam flagrant délit la mais dañ lay jàpp juge la bàyyi la ngeen xoolee leader bi nga xam si bëggul woon dem élection à chaque fois mu wax ju rëy pour bëgg ñu jàpp ko bu ñu ko jàppee dañ koy bàyyi mais bu ñu ko jàppee dañ koy bàyyi parce que li muy wax flagrant délit la rek maanaam flagrant délit waxi dof rek lay wax maanaam waxul wax ju sérieux quoi mais day waxi reewande parce que am na ay wax yoo xam man mii di wax ak yéen su ma ko waxoon léegi du ma wàcc ci plateau bi fii ma toog nii am na loo xam su ma ko fi waxoon léegi ñu jël si ma loolu flagrant délit la léegi yow soo waxee loo xam ne da nga wax lu njombe lu rëy loo xam tamit dafa laaj des questions qui méritent que mu dem instruction da la yóbbu instruction mais li fi amagun wax dëgg yàlla képp kuy waxal yàlla xam ne nguurug président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñëweeg léegi réew mi dal am na fi réew mi mais Macky Sall nit ñi dañ daan tiit ku xëy da nga daan tiit ndax duñ la rey ndax duñ la dóor bal nga dee est-ce que Bassirou Diomaye Faye nga koy def di jàpp lu mat junniy nit di tëj ci ay prison kan moo ko fi def du Macky Sall est-ce que leen fi jàppagun mat na 10 personnes et puis ñin fi jàpp est-ce que dañoo xëy rek jàpp leen yow nguurug Macky Sall da nga daan gis koo xam day takk bracelet Pastef ñu dem jàpp bracelet yéen xam ngeen dara yéen journalistes yi bracelet Pastef am na ñoom moom lañ leen jàpp tëj leen ci kaso bi lu mat 11 mois am na ñoo xam ni da leen a jàpp tout simplement parce que danoo xool seen téléphone gis ne am na groupe WhatsApp bu nu bokk boo am Pastef am na ca ñu jàpp leen dem tëj loolu moo amoon ci réew mi léegi nag réew mi démocratie bi mi ngi dëgër ba xool leen seetlu leen temps yi li xew ci réew mi man ci ñi gënoon a sonal Macky Sall laa bokk parce que man rek maay leader bi ñu fi dox di tirer ay bal même Ousmane Sonko tiré wuñ ko ay bal sonal nañ ko jaay nañ ko doole tëj nañ ko ci lu jaarul yoon lu ne def nañ ko mais topp ñu ko ci otom di ko tirer ay bal comme liñ ma def man kon man sonaloon naa Macky Sall mais mosuma ko saaga mosuma tudd turu Macky Sall wax fen mosul am xool leen samay vidéo mosuma tudd Macky Sall tudd turam toftal ci fen waxuma la Macky Sall de mais même premier ministre Macky Sall mais ñii xool leen temps yi télévision yi ak rajo yi ni ñuy tuddee fen di wax kilifa gu toll ni le président de la République di wax le premier ministre naan fen loolu xoola boobu reewande alors que ñun bi ñuy xeex ak Macky Sall mosuñu ko def man Macky Sall lu ne dóor naa ko ci ay missile mais dama koy jox cëram mais ñii respecté wuñu joxuñu premier ministre cëram joxuñu président de la République cëram te pourtant sénégalais yéen a ngi koy gis teg ci seen bët mu leer nañ Macky Sall kenn musta wax ci ñun wax ab moo boo am da nga koy sàllalu sax loolu mus ci am Macky Sall la ñuy wax mi ngi jaay doole mi ngi tëjaate mi ngi def lii mi ngi def laa mais kenn musta tudd Macky Sall wax fen ñoom suba ak ngoon ñi ngi jël premier ministre bu Sénégal di toftal ci moom ay saaga ñoom ñëpp ci télévision yi surtout les télévisions en ligne ñu bëri ñu ngi ko ciy def ci loo xam teguwul fenn ci réewande gu méttee métti lañ ko teg te pourtant malgré loolu kenn demul jàppi leen man tey suba rek dégg naa koy wax léegi tudd premier ministre wax lu ñaaw ci moom léegi ñoom dañ ko def mode lañ ko def man dama jàpp nag man sama position laay wax ñu naan jàpp yi dafa bari man dama jàpp ne jàpp yi bariwul dañ leen a war a jàpp képp ku taxaw saaga premier ministre képp ku taxaw saaga président de la République dañ laa war a tëj ci kaso bi man loolu laa gëm mais régime bi fi nekk xamul tax loolu amul mooy dafa am séparation des pouvoirs le président de la République Bassirou Diomaye Faye du woo benn procureur naa ko demal jàpp diw le premier ministre Ousmane Sonko rëy na woo nit naa ko demal jàpp diw léegi nag loolu moo tax ñooñu li ñuy def ci télévision yi presque bu ngeen xoolee dafa am désordre parce que régime bi fi nekk contrôlé wul la justice nekkul di jox justice bi ay ordre comme li Macky Sall doon def loolu mooy différence mais c'est kon ni mel na ñi Macky Sall kon kaso yi commencé waat na fees parce que réewande gi ma gis fan yii ci dëkk bi
ak ni ñu xam moom la ñuy doxalee ak le premier ministre Ousmane Sonko dafa ëpp te képp kuy nitu dëgg xam nga ni ëpp na dafa ëpp te pourtant ñoom ñëpp presque ñu ngi ci biti kenn lañ ci jàppul ñoom ñu koy def ci télé léegi dañuy reetaan di saboter di saaga premier ministre te dara fekku leen ci yéen mos ngeen a gis premier ministre xool leen ko fi muy def campagne am le premier ministre fépp fu muy dem pour wan leen ñu naan ay rupture amul mais rupture yi côté boo ko xool gis ko yàlla xam na ku mënta gis nag mënul gis mais ñun Macky Sall bu daan dem waxuma la campagne bi Macky Sall bu daan dem tournée économique wala tournée politique da daan jël GIGN jël police jël char yi yëpp génn jiitu ko dar ko côté bu nekk Ousmane Sonko garde corps ñoom limousine ña ko doon garde ci bi mu nekk ci opposition bi ñoom ñoo koy garde actuellement ci campagne bi man ay nit woo nañ ma ne ma Dame Mbodj seen caravane bi Ousmane Sonko amul sécurité de man leen luy loolu ñu ni yow Ousmane Sonko amul gendarmerie ki police yu ko topp loolu mooy lan man leen mais Ousmane dafa gëm ni comme day xëccoo ci politique moom ñeneen ñoo war a yem mais nag man dama gëm ni comme ba ñuy nekk Macky Sall mu yore arméem yore gendarmerie yore police am di ñu wut a rey di ñu jaay doole moo mënul woon ci ñun dara ñu yore ay garde corps ñoom limousine yooyu ngay wax ba rëcc ci Macky Sall jàpp naa ne bu ñu yoree réew mi buñ ko nee ànd ak ñoom limousine dañuy rëcc incha allah kon loolu rupture parce que Macky Sall bu doon moom la buy campagne police ak gendarmerie ñoo koy encadré Ousmane Sonko mi ngi ci àll bi amul benn policier amul benn gendarme boo am si moo topp caravane te loolu rupture la amul benn dërëmu Sénégal boo xam ni si dugal na ko ci dafa laaj ay militant dégg naa benn leader ci benn coalition mu ni woy ab leader boo xam ni day ket ba am 500 millions kooku man jaaxaluma ndax man ba may am 500 millions yàgg na waa léegi ki nga xam ne moom daa nekk ci nguur nanguwul a jël alalu nguur gi wax ay militants cotiser leen ay militants cotiser ba mat 500 millions mais loolu wanewul dooleem Ousmane Sonko wanewul dooleem ak rupture yow say militants ñoo la nekk di la jox seeni moyens ba nga jël pouvoir bi say militants continuer di la jox xaalis pour nga campagne mais lii du rupture Macky Sall est-ce que mos na ko fee def bu doon Macky Sall la day tibb ci alalu réew mi dem campagne beneen bi mooy su ngeen xoolee RTS la fa xew mais RTS léegi gis ngeen ni mu équilibré léegi ñëpp la ñuy invité RTS léegi dañuy invité opposition bi sax ñoo fa ëpp lay émission léegi RTS actuellement moo tax maa ngi ciy félicité mon ami et frère le directeur général Pape Alé Niang parce que Pape Alé est en train de faire un excellent travail parce que gis nga RTS dafay nekkal ñëpp mais bu njëkk nguur yi fi nekk depuis 1960 la RTS ne voulait jamais ouvrir ses portes à l'opposition pour la première fois ci nguuru président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la RTS est devenue une télévision nationale léegi opposition bi ñoo fa ëpp lay émission sax la waa pouvoir bi mais loolu wax dëgg yàlla sénégalais yi nag wax leen nii ñun ak gars yi yamuñu c'est pas la même chose wax dëgg yàlla loolu mooy dëgg ñun ak ñoom yamuñu c'est pas la même chose nous ne sommes pas comparables c'est yàlla ak yàlla la ñun ni ñuy xalaate ci politique ak ñoom bokkul ñun ñëpp ku ci nekk buñ la joxee responsabilité dañ naan la li ñu la dénk man mii barki Dembo Ndiaye bi émission bi meetingu Kolda bi jeexee le premier ministre Ousmane Sonko damaa woon ma daam foo jëm ma ne ko maa ngi xool de ndax du ma yegg ba Tamba mun ma demal liggéey mun ma demal ñibbi Ndakaaru nga liggéey donc ñun li ñu gëm mooy ñun ak gars yi yamuñu ñun dañoo gëm ni réew mi dañ ko war a defaraat réew mi dañ ko war a tegaat ci yoon kon nañ bàyyi caaxaan yi di ñu tëkkaleeg gars yi naan ay arrestations yi dafa bëri fii arrestations yi fi am c'est des arrestations yoo xam dañoo def njombe parce que taxaw saaga nit il faut ñu jàpp la mais kan nañ fi jàpp te deful dara loolu amul ala ko bu njëkk Macky Sall day jàpp ñoom defuñu dara maintenant Ismaïla Madior Fall moom bu amoon i mbokk daañ ne ko Ismaïla watawat Ismaïla Madior Fall bu amoon i mbokk daañ ne ko Ismaïla watawat Ismaïla non seulement li ngay wax na ko mais dégg naa Ismaïla mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle mais wàllu kii fu mu ko jànge moo Ismaïla Madior Fall fu mu jànge loolu mu ni un ancien président de la République dafa war a am immunité éternelle maanaam moom lu mën a def ci àddunaam kenn du ko topp dara Ismaïla li mu wax noonu fu mu ko jànge waa léegi Ismaïla bi muy wax loolu xanaa daa fàtte ñoom seen nguur ñoo fi tëj Hissène Habré nguuru Macky Sall
Hissène Habré nekk Sénégal ñu koy protéger ci nguurug Abdou Diouf ñu koy protéger Abdoulaye Wade ñëw di ko protéger ba dem comme Macky Sall amul benn personnalité ñu ne ko juger ko mu juger ko avant muy génn àdduna gis ngeen li ci ñëpp wax panafricanistes yëpp leen ci wax Macky Sall moo toroxal Hissène Habré ancien chef d'État ñëw làqatu Sénégal ci ku xam sunu aada ak sunu cosaan nga xam ne ñun ku fi ñëw dañ lay làq Hissène Habré lu mu def baax na baaxul loolu c'est un autre problème parce que enjeu ya ko jëlee Tchad ñun xam nañ ko y avait l'implication de la France et les enjeux géostratégiques loolu moo tax mu jógee Tchad bi mu demee ñàkk nguur gi ñëw duñ on dit pas qu'il était irréprochable mais bi mu ñëwee Sénégal da koo làq te ñun kuy dóor doomam sax bu làqatoo ci kër bu demee bu koo foqati waa kër gi dañuy xeex ak moom boo doon dóor sa doom ba mu daw làqatu ci kër gi nga dendal boo ñàkkee kersa ba dem dugg ca kër ga bëgg a roqat sa doom waa kër ga dañuy taxaw xeex ak yow kon ñun dañoo taxaw làq Hissène Habré ancien chef d'État nguurug Ismaïla Madior Fall ak Macky Sall dem atte ko jaay ko doole ñu tëj ko ba pare tey Ismaïla Madior Fall moomun tey nee na ab président bu bàyyee nguur gi day am immunité à vie jarul ma ciy tontu wax ji tontu na boppam. beneen bi nag waaw kooku jarut a tontu sax parce que kooku moom wax dëgg yàlla njariñam bëriwul quoi kooku moom jaruma ci dugg léegi